saa si tembe taw mi mooy sikundik bu réewum Sénégal jinne la joo xam ni mi ngi jommal nguur gi waaye tam mi ngi jommal askan wi tribune yéene kaay ne ma demal ca Kër Massar demal diwaanuk Tëngéej demal Sicap Mbao askan wa dañoo jommi jamee toog ba jaaxle kay la ñu sax faf daal di def diwaanuk Ndar Géej moom kenn gënu leen jommi benn soxna moo fa daal di ñàkk bakkanam taw bee ko faat Sud Quotidien ne ma tegal foofu sabaaraam taw mi ci boppam moo jaxasoog ndox mi courant daal di koy mas te Njolofeen Nord yéene kaay bi ne ma tawuk aljuma ji nga xam ne dafa daal di bari lool moo waral jëyi ji daal di am ca diwaanuk Ndar tribune yéene kaay ne ma dikkaatal ca diwaanuk Touba ay quartier yu ci mel ni Ndaamatu ay quartier yu ci mel ni Madiana ay quartier yu ci mel ni Daaru Marnaan day taw bi laal na leen ñeent fukki millimètre ak juróom-ñeent bu tegus lëf moo fa daal di wàcc waaye askan wi saa si tembe ñu bari ci ñoom ci mbedd mi la ñuy fanaan dara waralu ko nag lu dul taw boo xam ne nangu na seeni kër si ñoom yéeni kaay bi dee média bi mel ni ku naan maan réew mi day sangat la laaj l'observateur mel ni ku naan kaan ak yar sunu bopp ngeen xamee ko noonu ne fièvre hémorragique bu Crimée Congo mi ngi ci Sénégal wopp la joo xam ni day tàngal sa yaram di génnee deret si bakkan ak yeneen wopp ju bon joojee nekk na ci réew mi te it ngeen xamee ni day faat ñeenti cas daal dinañ koy am ci réewum Sénégal am na kenn koo xam ne jot na ca ñàkk bakkanam yéen kaay bi ne ma ñett ji gox goxaan ci réewum Sénégal am nañ wopp googee am na ci yenn ciy jur yoo xam ne sax wopp ji tàmbali na leen laal pour ngeen xamee ko noonu tribune yéen kaay ne ma xam leen ni maître Abdoulaye Wade dem na ziar xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu sell mi moom maître Abdoulaye Wade daal dina koy fàttali protocole bi nga xam ne doxoon na diggam ak président Macky Sall ca Massalikul Jinaan te jàmm joojee moom Serigne Mountakha Bassirou moo ko doxoon moom président Macky Sall ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou daal di waatoon ni moom Karim Meïssa Wade dinañ ko andiwaat ci réew mi te du ànd ak benn condition boobaak léegi tribune yéene kaay ne ma moom Wade fils day ma nga doxaa di WhatsApp yéene kaay bi dee média bi ne ma waaye bàyyi baa ngi ci tànku Karim Meïssa Wade ñi bisiwaat ci réew mi moom Abdoulaye Wade daal dinay xamle sax ca Touba ne Karim Meïssa Wade candidat la ci élection présidentielle yu 2024 yi Wade yamu ca de daal dinay yebal nag député mi ci kërug diine yi nekk ci réew mi ngir ñu dem waxtaan ak ñoom sabab gi daal mooy dikku Karim Meïssa Wade ci réew mi waaye tam sabab gi mooy Karim Meïssa Wade nekk candidat 2024 laas yéen a kaay ne ma candidat bu pur moom du kenn kudul Khalifa Babacar Sall Sud Quotidien daal di may xamal ni assemblée nationale day doxinam ren ji fukk ak ñeenteelu législature bi laaj ba daal dina ciy samp ndax nguur gi ci boppam faaw mu jaxasoog opposition bi mënta ñàkk def ak dindi gi moom faaw ñu koy bokk docteur El Hadji Omar Diop bu UCAD daal di xamle ni négociation moom faaw mu am diggante opposition bi ak majorité bi ci yenn ci dossier lu ko mooy na collaboration bi dina jafe lool ci assemblée nationale moom majorité bi ci boppam moo am intérêt daal di jegewaat bu baax opposition bi wax ak ñoom mel ni ku leen di baab lu ko mooy lambaay dina ñaaw lool ci ñoom Mamadou Kani Bey bu yeewi askan wi ci tribune yéene kaay ne dégg leen lii te ngeen jàpp ko mooy Papa Djibril Fall day président Macky Sall lay liggéeyal te Youssou Ndour moo ko ca ba dax le quotidien ne wa en tout cas moom président Macky Sall day ma ngay waxtaan ak ay député ni ki samedi la amoon ci biir palais présidentiel ba diggante 16h ba 2h du matin waxtaan wa jolli na lool le quotidien ne moom président Macky Sall day daal dinay teg ku ne ci àndam waaye gouvernement gu yees gi war na koo tabb gannaaw bi nga xam ne nag daal dinay taxawal assemblée nationale ba nuppi vox populi daal di may xamal ne juróom-ñeenti waxtu day la président Macky Sall wax ak i député am yéene kaay bi ne ma audience bi day nii la fa demee kaay ma nettali la moom président Macky Sall amul lu mu yàkkul ministre ak DG yi nga xam ne nii costume ak cravate parfum bu neex lañ fi nekkee dara liggéeyaluñ ko président de la république jàpp na ni moom Macky Sall mu yewuñu la mayoo xeexaluñ ko ba ndam lii daal di xaw a xajam daal moom président Macky Sall gannaaw ba mu xasee DG ak ministre yi nga xam ne xeexaluñ ko daal dinay xam ne ni ñàkkub solidarité waral na résultat yi vote sanction yi waral na résultat yi manipulation bi nga xam ne def nañ ko ci ndaw yi waral na résultat yi moom président Macky Sall ne opposition bay def lii de te na dakk nag moom président Macky Sall daal di xamal waa coalition ne leen situation bi nag faaw mu soppeeku ay mesures yu am solo faaw ñu jël ko responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp nañu wàcc ci base bi moom président Macky Sall ay guerrier xeexkat la bëgg ci biir terrain bi député Benno Bokk Yaakaar yi war a dem séminaire ngir gën a comprendre assemblée nationale Walf Quotidien ne ma coowoon wala primature Vox Populi ne en tout cas Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade jéggal leen baal leen ci assemblée nationale googee du gën la gënoon kay moom Ibrahima Sène bu PIT ne mooy ñu daal di soppi nag code électoral bi waaye baal leen jaarale ko ci assemblée nationale ba rafetul Vox Populi ne ma desal ma xamal la ni Toussaint Manga daal dinay démissionné ci parti démocratique sénégalais gannaaw ñaar fukki at ak ñett gu mu ànd ak maître Abdoulaye Wade tribune yéene kaay ne ma Alioune Tine moom it ma ngay dànxaafu Ousmane Sonko de ma ngi koy xamal ne di improviser nekk chef suprême des armées bu jamono neexee du li gën ci réew mi moom Ousmane Sonko moomee laas yéene kaay di ma xamal ne plainte ma ngi koy xaar ca Bruxelles ca coowam ak Adji Sarr bés bi le jour daal di may xamal ne en tout cas li gën a naqari président Macky Sall day lii la mooy ministre ak DG yi nga xam ne nii kenn xeexal ko moom président Macky Sall ngir ndam li yaatu lool direct news ne ma loo ci mënti déggit bu dul woon a kaw gi monde rural mu daal di gën a ñaaw ci président Macky
Sall donte ñaaw na ba noppi yéen kaay bi ne ma bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy ca Mbuur rek Benno Bokk Yaakaar juróom-ñaar fukki junniy baat yu teg la am moom Yewwi Askan Wi am fa juróom-benn fukk ak juróom-ñaari junniy baat moom Benno Bokk Yaakaar daal di rawee Yewwi Askan Wi ñetti junni juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak benn baat commune bu Mbuur daal di làbbali mu metti lool ñu daal di fay rawee foofu Benno Bokk Yaakaar lool ay directeur généraux waaye tuuti rek mu daal di tàbbi ci loxol Yewwi Askan Wi yéene kaay bi ne mën nañ ko gërëmee Maguette Sène bu Malicounda terewul ay zone yu ci mel ni Saafeen yu ci mel ni Diass Somone ak Saly daal di nañuy rëcc booba la mandat yéene kaay daal di may xamal ne ñaar ñii député ak Habib Aïdara day ña ngay bëgg yàq Senelec lu ëpp téeméeri milliards ci bor daal dinañ koy amal fournisseurs yi ku ci nekk nag di jaay ni maa xoj moroomam rax ci dolli compteur yu bon yi nga xam ne nii jébbal nañ leen ko yokku guuta gi yéene kaay bi ne ma nañ ci wax lu ko mooy day jafe-jafe Senelec kenn du amati saafaraam ci réew mi tribune yéene kaay ne ma booba day waa Azerang ca liggéey ba moom Baba Diallo lu toll ci ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci dëkkaan yu nekk ci diwaanu Kaffrine fexe na ba ñu daal di am courant ci dëkk boobee l'indépendant yéene kaay ne ma justice bi day magistrat yi daal dinañuy sàkku ñoom it seen indépendance daal di def fi ndénkaane jébbal ko nag président de la république waaye itam daal di xam le ni magistrat yi ñoo moom seen cëggal guy bu ñu leen féetale fenn Dakar Times sama Interpol daal dinay saisir nag garab yoo xam ni baaxul mi ngi toll ci juróomi milliards lu ci mënti am nañu bàyyi xel garab yi ni jënd ci mbedd mi waaye itam ñu yendoog jàmm mbokk yi bu Ndoye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi dina dellu si waat bu soobee yàlla à 13h ci xibaar yi incha allah